auzu billahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulaahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonente bi salallaahu alayhi wa sallam fooy mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal gu yaatu defaru àdduna ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam si baaw ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax waaye yéen a ngi ci jàmm rek ñoo ngi leen di ziar tey nag dañ leen andil loo xam ne da jëm ci wàllu toj liggéey muy lu am solo moom it ci wàllu liggéey te jamono ji liggéey nit ki ñu njàng ko jàmbar rek waaye daal lii moom day toj liggéey définitivement kon da ngay bind li may bëgg a wax da ngay bind kun boo xoolee da ngay bind kun bismillaahi rahmaani rahiim kun ngay def bismillaahi rahmaani rahiim nga def li tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatabi fii jiidihaa hablum min masadin nga bindaal beneen tabbat yadaa boole ci ba mat juróom-ñeent nag lay doon gis nga ko ni juróom-ñeent lay doon bu juróom-ñeent tabbat yadaa yi matee bu la ci dee ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim ba pare nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim juróom-ñeenti tabbat yadaa lay doon bu ne ci nekk day ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim ba pare nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kii dafa garaaw day dox ci liggéey day dox ci seytaane day dox ci yaramu taq ndax yaramu taq dana nit ki ba du mën a am dara yaramu taq dana tax nit ki yaramam di metti di diis yaram wu diis yu bari taq lay dafa taq rek waaye kii sangatam la yaram nag mag ñi dañ ko daa beesal ñoom buñ toogaa rek ñeenti weer dañuy beesul dem sangatu cat wala ñii dem sangatu rab wala ñii dem sangatu ci moo xam lépp lu ñu sànni seen yaram ci lu mel ne xeetu korte wala lu mel ne xeetu liggéey bu bon wala liggéey taxul koon a jóg sax ñu joggi liggéey boo xam sax daf leen doon wàññi dara ñu dem joggi ko ñoom yooyu yëpp dañ ko daan def kon sàngat moom noonu lañ ko daan def muy tabbat yadaa lañ daanañ ci liggéey di ci jëfandiku di ci toj liggéey mi ngi daal yomb na daal xam naa ne da ngay bind tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatabi fii jiidihaa hablum min masadin juróom-ñeenti yoon nga koy bind nag juróom-ñeenti yoon nag li tax lim boobu am doomu aadama ay bën yi nekk ci moom juróom-ñeent la am na ñu wax lépp juróom-ñeent sax am na ñu wax fukk ak ñaar sax waaye juróom-ñeent yi moom moo gën a wóor fukk ak ñaar tamit wér na waaye juróom-ñeent yi moom moo tax ñu jël juróom-ñeent bii ndax boo xoolee bopp bi am na ñaari paxi bakkan ak gémmiñ ak ñaari nopp ak ñaari bët mu jox la juróom-ñaar ak ñaar ci suuf fi muy tuure ndox ak fi muy tuure dugub mu juróom-ñeenti turu yooyu dañ jël tey juróom-ñeenti turu yi nag ñëpp yaa xam ne moom lañu am wala ñu cëpp ci doomu aadama moom lañu yore ci kàttan suñu borom boo defee li ñu bëgg a wax ni day jàpp loolu ba nga xam ne fu la liggéey fekkante yow da koy toj te ki lay liggéey yaa xam ne juróom-ñeenti turu yi rek la war a mën a wala ki lay catu wala ki lay sànni korte juróom-ñeenti turu yi rek la war a am moo tax mu gaaw ci toj moo tax juróom-ñeenti tabbat yadaa garaaw lu garaaw la juróom-ñeenti tabbat yadaa ba pare nag da nga koy boole lii ngeen di gis mooy xasum xay ngi nii xay lii mooy xay ba pare bu la neexee da nga wut takk bi nii rek nga boole ko moom ci ndox def ci ndox ba mu wàcc nga sangoo ko juróom-ñaari fan bu la neexee dem juróom-ñeenti fan nga koy sangoo sax juróom-ñeenti fan bu ko defee bis boo xëyee boo sangoo pare nga dolliwaat ba juróom-ñeenti fan yi mat ci kàttan suñu borom yow tàggoo nga ak liggéey pour liggéey nekkoon sa yaram bi tamit toj na kon juróom-ñeenti tabbat yadaa moo tax mu garaaw kon lii day toj liggéey ku seetaan vidéo pare na ngay bës sem bi nee nañ bu ko dee mooy tax ñuy waral di gën a mën ay vidéo boo seetaan ne vidéo pare bësal loolu mel ni baaraam bu jëm kaw nga teg sa loxo rek bu ko dee mooy tax ñu gën leen mën andi vidéo kon
lii day toj liggéey ci lu gaaw a gaaw juróom-ñeenti tabal yi daal ngay bind leer na ba pare nga wut xasum xay mi ngi ni ma teg ci kaw nga sangoo ko juróom-ñeenti fan 9 jours ci kàttan suñu borom fu liggéey nekkoon ci yow rek toj na ci kàttanam ñëw leen ziar baax a baax di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defal ànd ak àlaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu